واصطفى منكم رسلا واصطفى من الرسل ذلكم المصطفى المجتبى المنتقى المختار صاحب البعثتين والذي به كمل البناء الرباني وتم النور الإلهي وظهر الدين على الأديان ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. lu ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax xam naa su ma ko waxul sax xam ngeen di jël léegi sëriñ am léegi ko léegi rakkam yëpp léegi njabootam yëpp andil ko waa Wakam gépp da ngeen maa bëgg a gis ba yéen teg yéen a toog waaw waay ba leen maa xam ne laa di wax ni na ko sunu way jur wa doon waxe yàlla nekk bind jaar moom dox na mooy kileen moom yàlla rek moom jàll wala moom de fu nekk itam la fa ne yàlla moo ko fa def wala ngëwul jaar du mag feet nanguwul dogalu yàlla nag ko ca gën a gëral mooy bi mu def ci nit lu koy nangu fekk fa yàlla def dogalam ci baax rek lu koy nangu di ziar dëkk bi mu yokkaat su ma nee mu ngi ci suñu biir mbokk juumu Wakaam bi kenn gënuñu fi sañ kenn gënuñu sañ Wakaam bi fi lay bokk defee day nag nuy natasharraf bi intimaa'ina li haadihi al-qarya al-musharrafa dañu fi yéen di bokk danga naan waxuma li maam waaye maam Seydi nii yéen xam ngeen ne kenn mënu ko seggat ba dégg na ko waxaat ci mbokk bay mi fi toogal suñu way yi nu ngi jël suñu lépp yóbbante la ko ca mag monsieur le maire Samba Gàcce ni dëgg yàlla nit de amul mën waaye nag boo yeboo keneen fu mu jëm waxuma ko ne pour ça sa xel ko wax ne dafa xool ko ñu ne boo yeboo keneen fu mu jëm fu ñu wàcc am la ñu nag ñoom ñu boole ñaari gan day yàlla bu mët dafa am ñu ko leen kanal du yàgg ñoom yàgg yàlla la ñu ngi bëgg bu baax ci li ñu fi nekk ndax dama ne xam naa ba am mais am na lu ma fi xam maintenant li ma fiy dox di jël si ci kër suñu bàyyi bu baax ko boo gisee booba defe naa dégg naa tali bi ba tàyyi ndax booba kelem lay gaay benn dafa bëri jàll mooy mbooloo ba pare yem ci booba li may moom ci lu ko ci fii laa koy jëlee ci kër boo gisee am nañ fi wala la ñuy dafa leen jàpp ñu doon wax ak groupe boobu kooku yëpp am na ñu mel
ñun la xanaa daal lu des waaye lu des ngeen wax ma wax ko man kat nga doon seede sànq bi dafa dox sama diggante ak Seydou sànq bi dafa ne ba monsieur le président waaw xëy sama mag la dox sama diggante ak moom nu ngi nuyu Mouhamadou Gueye xaw ma mu toog mu ngi toog da ngay yàlla boobu am na lu ñu bokk di ko def muy préparé appel yu weer ak waxaat ku fiy jullit na de pare boo ne maa ngi lay ndokkee ca turu jàmbaaru yàlla ñu mag jëlee ci sa xol est-ce que teel di la wax teel ñëw ko fi pour dindi ngëmu kenn damay ñëw pour la yàlla wax ca Tawraat wax ci Injiil wax ci Zabuur wax ci Alxuraan moo wax ak nit ñi koo xam ne nag tooñ naa la danga may baal Tawreet wax ne ne yonent bi day dellu si Injiil wax ne ne yonent bi day dellu si Zabuur wax ne ne yonent bi day dellu si Alxuraanul Kariim wax ne ne yonent bi day dellu si ñu def yàlla def mu dellu si tiim leen boo demee ci Zabuur mu ngay suruñe ñaari mameel yi mais olof yi laay ñu ko may mooy julli xamul laa ilaaha illallaah way leen jabeel jabeel mooy jabal muy tuddoo ca leer boo demee ñu nekk ca Tawraat tunde bi mu ñëw am fi plus de million seet ko wax am ko wax ngeen dëgg mag ñi bu ñu jógee mu xeex la ñu def mu xeex de grande beneen actuellement ñëw Yoff daa di tas na grande beneen site bi mu xeex la tuddoon gis nga ne ko da nga Égypte ba bi ñuy ñëw mu xeex lu ci ne am na luñ ci xam ñun te ba ñu fàtte ni ci Égypte ci boppam lépp ilif na ko ndax am na un pharaon lépp ilif na ci am na fa xew ñu génne ñu war ba ñëw yonent bi alayhi salaatu wa salaam mais les plus de 1000 ans bés bu dee mu wër àdduna xam li fi nekk di wër lu ko doy pour mu fay may wax ne lépp man day bu ko dugal lépp fu ma day teg lépp wax na ko merci xam nga lu tax sama man nee na li tax bi bay neneen wala di ñuul li tax ma sawar ak fee ñu naka la mu ne lépp yi ma gis seen jib seen day seen fay seen yax bu rëy seen fit seen set ngor ne leen ñii ñoo tax ba dëgg te maa ngi ji lii may wax man de li may wax maa ngi jël baax leen tekk sama kanam xam léegi nit bu nekk ñu day tey maa ngi bàyyi xel ñu dugal ci teg sama borom ne ma la nga doon wax lu tax nga wax parce que booba lay watu doon dafa déggoon sama bàyyi lu ko wax déedéet bu dul dëgg rek ma am problème lii lay wax nag damaa fekk jëpp ma ko wax ba mu am si sama bàyyi mu yor yëpp dem ba toogal foofu téye lu ëpp li dégg sa wëy may wax rek la mu doon wax waaye nag te teg ci yow ma doon wax day doon su ñu waxee rek di dem léegi waaye léegi toog leen dégg
ne de jamono loolu la wax baax rek nga jël mais kooku moom loolu la ko bu ñu julee dañuy soxla nga commencé yëpp incha allah dégg nga bu ñu julee dañuy ba pare commencé bon bu ngeen jógee rek nga xam ne may leen ma dugg nga jàpp xale toogal maa ngi bu ko jox téeméer yéen ñi ko xaaral ci biir jaage ñi xam nga soo yaa aw siise dara lu ma ko mooy toog leen soo baax dafa teewal waaye léegi baat bi ñëw xam nga xayaatu fi dunya huruun wa ahzaan walaw fi jinaanil gharbi idghaama iimaanu ñëw leen kay Sénégal incha allah mooy dalal àdduna ci àdduna bi danaa ngi dégg yëpp incha allah fii lay mujjee lépp di seen bopp li ma boo wax moo def li dama lépp di fekk te bu ngeen xoolee la ka daggee ci grec antique wala nga dem ci empire persan bu njëkk ñëw ngeen xool ba ni yëf yi tase entre ñaari boor yi entre Union soviétique ak les États-Unis d'Amérique ginnaaw bi Europe daanoo après ngeen ñëw jàll ngeen xool civilisation bi ñuy dox. ngeen xool ni mbir mi doxoo day dox. fii la jëm bii daal fii la jëm ñooy dalal nit ñi ëllëg bu ñu dee ndax seen mbokk lébu bi nee na àjjanaa fii ci tefes bii mooy seen ambulance bii bàyyi laay nee na fii ñi ñëpp bu ñu àgg ci ñoom nee na foofu la ni ñu gëm ne mooy jël ko mooy tey noonu la ñu gëmee ni li mu wax dëgg bu ko defee man sama suure
seen i jëf am koo xam ne l'islam ci boppam demul ci xolam di jullit ñu bàyyi tax la mu doon am koo xam ne diine ci boppam sax wax ay àggale ñu bàyyi leen parce que dafay bu ko defee foo dem nag valeur boobu ñu ne nii la valeur bi andi ko defal réew monsieur le maire ñu ngi sant bi soññ lay ànd mooy lu ngeen def ci nit ñi rek yokk leen bu leen waxee ku leen fay yàlla day fay ku leen fay yàlla day fay maa ko wax bu politicien yi déjà ou les hommes politiques am nañu bëggoon notion politicien loolu jàpp ne am na te bariwul nag li nga digal waaye sëñ Ablaye nee na jàll bi daal di ci nekk maanaam ci kii te bu fi jógee yow da ngay yëg ci jàll bi nee na yow du wala yow ko yàq ndax booy yëg nga tànn mais itam am na lu nekk entre léegi mooy ki ci kaw jàll bi ci mu yàq jàll ndax bu sax rek nga koy gis maanaam Sénégal soxlawul coow soxlawul ñu tuub du ci sur le plan politique du ci wàllu mu gëm bu kenn xëccoo bi daal mooy nañu xëccoo def lu baax te wàllu xale yi wax defe naa ay mbokk yu ñëw rek fi taw dafa naa ne bu ñu mobilisé woon juróomi dëkk yu ñëw boo xam ne kenn duggee kenn parce que xaj ñu fi seet bu baax ñoo du leen di nax li yàlla wax daa leen di wax fexe ñu doon ay citoyen modèle xam seen citoyenneté xam civisme bi respecté suñu réew mën a xale yi loolu laa leen wax nu waaye mën a toll nag ak foo ko tolloo soo jëlee jëm ci xale ñu lu ñu yor bu dee wut xale itam ñu doxale te suñu diggante xale yi yow ma doole la ma daal ko bëgg sonal la xale yi nag ak ñu fay fii ndax suñu jëm lay def xale mooy noonu mooy noonu ñu yom rek bu baax parce que dama bëgg ba la ñu yëg ko ci li ba pare ma jàkkaarloo gars yi ñu def li nga xam ne wax dëgg yàlla xam naa ne dama génn incha allah bu ko defee am na lu xew xam nga lu xew ma naa nit de mooy ba génn xam nga lu xew mooy li taxaw na لا اله الا الله على قدر تعال والله من المفيد لدينا سيدنا لا يدخل بالله وما ارسلنا بالرسول الا بلسان قومه نلا يدخل يا نبي سلام ñam ko yoni la kay wax ba ko gor gi laal ko nak mo dama nak des bo ya fay selam ko laal bañ bi dug mo dama cosaan ko cosaan c'est-à-dire gisaanul xaw mooy lépp lu ëmb nit ñi nga xam ne benn buñ ci bàyyi seen dund du yi mooy gisaanul xaw maanaam boobu rafet bu ko yàlla yónni day jógi ne àdduna la ko woon moo tax moom si nekk mooy sàqatu àdduna nee na mooy sàqatu àdduna maa ko doon nekk la wax mu nekk bi laaj boo fi jógee nga xam ne jógee na fi ma sàqatu àdduna su ma fi jógee ñëpp xam ne jógee na xam nga loolu bu ko defee macha allah di taxawal ko ci àll ba ko wax ne doomu aadama xaw foofu la rawante bi de may ñaan yàlla gis nga xam naa ne gis nga bu ngeen gisee du ko woote bu may dem fenn gisu leen tàkk gisu leen bàyyi dégg leen ñu déggee parce que man xam naa ne boo gisee ne 2 mois après boobu am na lu ko def te dañuy fàtte ni am na loo xamoon bu jëkkër loolu léegi mag la
moo tax nii ngeen di toogee nii maa ngi wax ne loolu ku ma gis jërëjëf la ngay wax ku ma gisul itam jërëjëf la ñu lay wax. da ngay wax ci dëgg loolu léegi ñu teg ak yàlla rek xam naa amatoo kër amoo njaboot amatoo sax dund dañuy dem rek mais jaral nañu ko te jox nañu jar te itam man maa ngi xalaat moom waaye ba ay jar boo mu sol jënd soldat di yëngal dara di naan ci soldat bi jënd mu yëngal dara ba yàlla bu jógee dara ñëw baax ci dafa jàngal bu jënd ñu ne ci soldat te ba paparaat boo ko solal yére yi mu sol moo ko amal yére mu sol yére yi dugg baat ci gaaw jékki daal sol jëndee dellu ñibbi si mais bu ngeen xoolee discours leer na nit ñi nekk benn sëriñ bu ne ci àdduna sëriñ ay xam na wax na sa cër waaye nekk naa mosul a bari nit kilifa mosul bari toogaay ba sëriñ Ablaye waxul sama maam mooy si naa xam lu bari wax nabi laa gis naa mooy sama baay defe naa lii wax na ko ba tey bu ko defee man sama suma layee mooy Sénégal boobu ñu jëm pays bu développé ko pays bu am jàmm ko pays boo xam ne mbir d'une part lépp nga fay gis mais léegi da nga koy jóg mooy lu baax bu waaye dafa génn àdduna ca dingal mooy kàmbale bi yàlla dogal di jullit bi muy daal di jóg naan nga sëng la naan mu màgg yow génn àdduna mag ñi ne sama maam nuñ koy def mu ne leen defal leen te suul ko mu defal leen suul daal di mag bi ndax xam ngeen sama salaan yi nekk Cap-Vert lu tax dugub yëpp dugub mag nga dëgg mu ne léegi ma amal la tax boo nekk lépp ne leen bu fi génn àdduna texe nga koo buggee daal di julli dafa maa dégg maa di defalal leen la ko bu ko defee l'aspect commercial bi ci diine l'islam dafa jaar ay étapes l'islam bu kese ba bu sallallahu alayhi wa sallam l'islam politique entre chiite sunnite islam politique la après li ma tudd ci biir islam politique bi moo am islam guerrier mooy xeex boo seetloo dafa weccee la dafa ku koy def day wut xaalis mooy wut daraja li may wax Sénégal ndax bi fii la ne maam bi fi ngay ñëw pour ñu ne ba ngay woon ñetti ñi topp maam bi fi ne bi ñuy woon kenn yóbbu leen yàlla leen wax la ñu wax ñëpp fa nga jëm bu ko defee l'islam moom fi ñu ne fii ñu nekk nii ñu ngi ci période daanaka l'islam des affaires l'islam des affaires diine bi am nga dafay jàllale ba jaxase lépp su ko dee la bu ko defee léegi nag noonu nu téye islam bii xam nga Sénégal moom macha allah bu soobee ko borom li gën di fi lay mujjee bu ko defee vie waxtu julli bi defe naa sore waaw kay ngeen préparé surtout nu mu gën a